lépp la si Sidy Diop Sénégal kenn dootu ko présenté mais frère maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar mais avant ça sañ sa nga lu leer. waaw mais seen maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu mbokk internet yi di ñaan yàlla suñu borom defal la jàmm da ngeen de baax rek ba tax na ku jug wax ni suñu idole suñu référence yéen a baax rek ndax wax dëgg yàlla ñun dañuy toog di leen siiwul waaye am nañ fulla gu toll ni tey bu leen gisoon ngeen jaar ci weneen yoon dinañ yëkkati suñu téléphone woo leen ndax ñun wax dëgg yàlla danoo nekk lu jëm ci wàllu média mais tey dañuy am nu nu waxee ñu nu mag dina woo dina retouffé ba tax na dana dem ba loolu ñu daan def dootuñu ko def kon maa ngi lay gën a féliciter encore une fois maa ngi toog di la seetaan ci plateau yi dina am yar dina am teggin mais dina am xam-xam kon seen maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu internet yëpp di nuyu waa Sénégal. merci beaucoup ça fait plaisir de bokk ak yow li nga xam ne moom mooy interview yi alors kii di Sidy Diop tey man dama ko tuddee woon examen. même fekkee benn examen dafa nekk fële nga xam ne mooy Zénith mais tey comme fu mel ni fu mu toll nii moom mooy leader de la musique sénégalaise. waaw loolu sant yàlla dara may kooku nag lu dul liggéey Sidy Diop li ñuy faral di wax rek moom moo mujjee ñëw ci musique sénégalaise mais bi mu ñëwee dafa innové bi mu ñëwee dafa xool li nga xamante ni moom la ay baayam doon def ay magam def ko mu ñëw dëggal boppam ba pare am ay feema boppam ba pare am fit loolu moo ko indi tey fii mu nekk ba pare nag yàlla boole ko nit ku baax nit koo xamante ni maanaam ci lu mu nekk ku ci nekk ndam rek ngay am ndax Matar Diop Soubatel man li may wax yàlla rek laa koy seede nit ku rafet xol la nit ku baax la nit la koo xamante ni bala nga koy xam dëgg nga nekk ak moom Matar boo nekk ak moom nit ñi ñoo ko gënal boppam sa waay toujours ma wax ni baatu man kaana lillaahi kaana laahu lahu ku nekkal yàlla yàlla nekkal la yàlla noo koy nekkalee lu dul ci jaamam yi boo jullee sa bopp boo wooree sa bopp boo nattee asaka sa bopp waaye yàlla mi bind jaamam yi ne lu ma bind doomu aadama ma ci gënal bis boo leen tegee fenn fi rek yàlla teg la fenn fi nga weddi leen boddi leen yàlla boddi la ndax yàlla mi nu njëkk a sàkk moom nu boddiwunu adduna bi yaatu na trop mais ni nu yàlla bindee noonu la ñuy teralee fii lu fi am doomu aadama yi la li fi yàlla bind yëpp rabi taxunu jinne yi taxunu malaaka yi taxunu doomu aadama yi mu ne wala xadd karam naa banne aadama kon ñun bu nu fonkandee suñu biir rek tey sëñ Mbacke bëgg na seen tey bëgg na diw bëgg na diw ñu bëggante te yàlla tax fonkante rek yàlla day roof yërmande c'est très important yi xew nii tey non di wax lu ñaaw di yàq sa moroomu gor nitam koy def mais xamul conséquences yi ko ciy fekk tey lii fi am ni Matar Diop Soubatel moom moo boole janj ak sugeer boole ñëpp ñuy benn te Matar moom mooy seule personne bi nga xamante ni lépp lu mu nekk ñi mu ko ñi mu ko wax ak ñi mu ko waxul ñi ko yëgul ak ñi ko yëgul kenn ku ne da ngay bëgg a participer ngir fay ko ber bi mu la lebaloon ndax nit amoo lu dul sa bis ku nu fay nga mer nag la nga leb la daa baaxul kon Matar li ëmb ci moom lépp bu ma ko waxee sax bu yàggee ma catu ko waaye li ma mën a wax nit ñi ni Matar Diop Soubatel nit ku baax la nit ku gore la nit la koo xamante ne lu mu mën a am doomu aadama yi ñoo ko gënal te nit ku mën a partager la bari na lu muy def defu ko pour gagner daf ko def pour doomu aadama yi xam nga tey jii la mu def ci Zénith maanaam investir ci ay centaine de millions ñu ne déeta waay yàggul dara nga ñëwaat esplanade bii nga xamante ni képp kuy fan Sidy Diop ñu bëggoon dem te mënunoo dem Matar du leen bàyyi noonu kon ba tey maa ngi ñëwaat ci conscience Matar ni muy doxee ci mën a teral doomu aadama ci ba pare xam li cëru doomu aadama kon kooku ko ànd ak moom loo songu da nga koy daan lu la songu nga daan ko tey Matar bu jëloon koo xamante ni day raam su la bëggee augmenter tey nga nekk benn affaire léegi yàlla moo ko defal loolu kon ku yebul nangul ko kon Matar Diop Soubatel maa ngi koy ñaanal yàlla suñu borom defal ko jàmm di gën a ñaanal tamit Sidy Diop ndax fi mu toll nii am lii tey nit toll na jamono ji wër àdduna moment bi muy toll nii moment bi Sidy di toll nii di toj àdduna ba nga ci tolle mënoo ko ci ñëpp nag laaloo bàyyiwuma ma sàmb bàyyiwuma demba kon Sidy Diop lii mu am tey jii daf ko mérité ndax
lu waay doonu taalibeem doo doon sëriñam daf ko tarbiyu ba tey rek yàlla boole ko nit ku baax koo xamante ne lu mu yëkkati le ko lu mu daanule mu daane la ko kon mention spéciale Matar Diop Soubatel waaye maa ngi gën a di félicité waat Sidi Diop ak waa 5 étoiles yëpp ak waa tamit Soubatel musique ndax peccum lu bu neexee nday jaa téye sa wàkk ja Soubatel musique kenn amul seen fay muy taw muy naaj muy metti doo xam li ñuy dund ñoom lenn moo leen ñor bu Matar Diop organisé bis na bis bi réussir. alors tey nag bis bi am benn surprise bu rëy surprise boo xam ne maanaam askan bi ñoo ko doon xaar waaye yaakaaruñ ko woon muy ki nga xam ne nii moo nekk Wally Ballago Seck njëkkoon na ko invité fële si Zénith Wally na ko demal dinaa la gunge te dina fa toj boo ñib seen dem Bercy heureusement wala sax malheureusement laay wax fu mu toll nii fii lañ daje si esplanade du Grand Théâtre mu nekk li nga xam ne nii day marqué musique sénégalaise histoire marqué na ko ba pare fu mu toll nii esplanade du Grand Théâtre duo Sidi Diop Wally Ballago Seck am na sax di ko tuddee fu mu toll nii duo de l'année nan nga gisee ñoom ñaar tey seen show sur kaw li nga xam ne mooy seen bu esplanade bu Grand Théâtre de Dakar. waaw man ma rafetlu ko bu baax a baax nag ndax nit ku bu solee dàllam bay dem fa muy dem xam na ko te fa muy dem moom la neex kon loolu ki ma ciy félicité ak di am mbégte mooy Wally Ballago Seck mariage may sa biiga maar mu nekk nit ku baax nag nit ku xolam rafet nit koo xamante ni li dal Matar Diop Soubatel moom moo ko dal Sëñ Fallu da daan wax ku am say gaay da nga leen di defal ku leen ñuy dikk Wally fexe na moom ba képp ku muy àndal jël na takk ndeeri Wally def ci yow foo dem dinañ la jàpp ngir Wally foo dem dinañ la naw ngir Wally te bi ci des maa wax la li gën a garaaw ci doomu aadama tam koy def léppul bàyyi kenn waaw man loolu dafa ma neex ci nit Sëñ Fallu da ne ku am million ku yàlla jox million dala séddaleloo waaye ku mu jox 1000 francs pour sa bopp tax maa ngi giñ ci Sëñ Tuubaa Wally Seck lekkul bàyyi kenn muy jikko bi ma neex nag ndax man dama bëgg ko tabe ndax man xàmmewu ma junni ak dërëm billaahi wallaahi wataalaahi lu ma nit gën a bëgg ma bàkko ak yow loolu nag kenn doo nga ko def ci man muy sam papa nee na gor booy ànd ak moom ngeen di ñaari gor ñaari moom bu mu la ko yabee bu mu xam sa bëgge te bu mu la yab te damay dégg ci Omaro mu ne Wally Seck da ngay ànd ak moom mu am xaalis yow na la leer na loolu mu am ca saase sa cëran ci loolu na ko bon mënu ko ki iñaan moom ndax nit a ngi ànd ak nit yéenewu ko 100 francs loolu mooy ban ànd yow ñuy ànd yàlla boole ne man daal maay dem maay am yow doo am su ma solee mbubb ba mu ràpp ma jox la ko ne la waaye sa waay lii kat nangam waaye koo xamante ni la muy defal boppam la lay defal waaye kooku nag amul lu ko gën waay kon Wally Seck nit ku baax la ñëw bi mu ñëw nag man de lu ma neex la ndax man képp ku ma xam man ni sama àdduna lu rafet rek laa bëgg a gis du hasard ñu tuddee ma sëñ Mbacke Diop bëgg lu baax ci lu baax rek laay dox man bëgguma sax nit di ma wax ci nit safaan barki Xaadim Rasuul ndax àdduna bi daa jeex ba pare bu la dara jaral ngay wax nit loo xamul li nga xam ci nit sax na nga ko woddu sàng ko sutura ndax yàlla mi nu bind sàkk nu moom na comme moom moo nu suturaal ñun nan suturaalante kon may gën a félicité waat Wally Ballago Seck di ñaan yàlla sunu borom moom fi mu bëgg a yóbbu musique sénégalais yàlla na ko fa yàlla yóbbale te mu doon ay ndam ci moom doon ci moom ay naataange ak i xéewal ndax koo xamante ni bu amee ñëpp am kooku da nga ko war a ñaana muy am te Wally damay gis képp ku ko séq ñu nekk sumay xarit dañuy wax ca moom ay kàddu seede yoo xamante ni dama ko fonkoon mais tey tax ma gën ko fonkaat Omaro rek doy na ci seede ni mu ko def sama waa jooju nga xamante ni yàlla moo nu boole du tey kon ñëw Wally Seck ci Sidi Diop man xaw ma ku mu neexul waaye man neex na ma te gis naa ni neex na ñëpp. bett la wala bett na la. non bett ma ndax yàlla daa dogal man ki ma àndaloon di ñëw barke alxuraan ñu toog di reer lii lan toogoon di waxtaane ma ne ko man tey jii Sidi Diop ak Wally Seck tey Sidi Diop maanaam Wally Seck ñëwoon nekk ci moom surprise billaahi wallaahi watallaahi barke alxuraan barke yeneen ci yàlla Mamadou lii far na yàlla nag moo am kon man bettu ma ndax nag maanaam ñi bokk teen ñooy loxo sooy goj ñi bokk teen bi ñooy loxo sooy goj noonu la ko olof waxee comme donte ko sax
ñi nga xamante ni ñoo bokk cigarette sax ñooy maye deme ko waaye asumalaak lii nga xamante ni tey jii kenn ku ne xaj na ci ndax tey boo xoolee baayam muy Thione Seck guy gu daar gàngoog te xoolal yàlla bi dogalee di dogal tey jii mu bokk ak Youssou Ndour benn langue xoolal bi ko Youssou Ndour jëlee yóbbu ko Bercy mu nekk lu rafet kon Wally Seck noonu la war a mën ak Sidy Diop noonu la war a mën ak keneen ak keneen ak keneen tu vois kon lii rek moo war a am ñoom ñoo bokk li nga xamante ni moom la ñuy dund muy musique te nan ñaan yàlla sunu borom rek Sénégal moo nekk dëkk boo xamante ni rek nekk fi moo metti mais damay toog di waxtaan ak ñoo xamante ni ñu naan ma ay waykatu américains yi ay da ngay gis koo xamante ni day mel ni Sidy Diop kii mel ni Pape Diouf kii mel ni Wally Seck mais bu génne clip jotee dañuy àndandoo génne benn morceau pare def ko clip kenn ku ne boo paree dem mais pourquoi ñun ñi nga xamante ni dañuy dund musique sénégalaise pourquoi mun nu def loolu mais yàqulul kenn lenn sa morom tey Sidy Diop mën na ne tëgg fii Wally di tëgg si sees kenn ku nekk da ngay fees la ba doyal kenn ku ne way ba nga saay te doo yàq dara sa morom am na loo xam bu ñu ko defee nit ñi la ñuy perturbé li tax ñuy perturbé nit ñi am na ñoo xamante ni bëgguñu gis lu ñaaw benn ci man mais tey lii nii am nii tey man damaa bëggoon Wally Seck ngir mbaax gu mu baax mais lii dafa tax ma gën ko bëggaat te da koy yokkal ay noon mais du ko yokkal ay soppe da koy yokkal ay soppe mais du ko yokkal ay noon da koy yokkal ay soppe mais du ko yokkal ay noon kon lu baax rek a baax. mais nag si côté showbiz est-ce que amul dara lu muy yàq si côté showbiz. non du yàq dara ci côté showbiz Wally Seck ak noonu di dem Vogue di mbalax da koy mbalax ba mu neex Vogue la jëm da koy mbalax ba mu neex bu nu xëyaatee Sidy Diop ak Wally Seck tamit war a defaat leneen dañ koy defaat may nuyu àdduna di nuyu waa Sénégal di leen wax ne la Sénégal lii la baaxoo pays de la Teranga may ñaan yàlla sunu borom yàlla na fi yàlla def jàmm yàlla na fi yàlla wàcc xéewal gis nga bu fi yàlla defee jàmm yàlla wàcc fi ay xéewal duñ fi sax nekk di tal di wax naa ne ay affaire nguur yàllaa ko yor yàlla moo nu yor nan bàyyi di jël suñu inspiré di ko teg ci ay nguur son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Faye ku ko waxoon ci addunaam dina doon président de la république du ko gëm où est le problème ñi war a wax ci réew mi ñu bokk ndey bokk baay jéem a xool ni réew mi jëmee kanam nana wax yii nu nekkee du dara parce que yonent yàlla Mamadu lii nu nekkee du dara ñun Sénégal lan am moom lan moom bu nu xoolee nun ko jéem a defaree mu neex dox sunu njaboot ëllëg mën a progresser du nu soxla bitim réew du nu soxla dara ci loolu lan war a focus leneen luñ fi nekkee du dara dund gi seer na courant seer na ndox seer na ñu fal koo xamante ni ñun jeune la ni ñun mais kooku tey jii bu ñu toogee ni Sénégal tey jii moment bii la ëpp ay semeur mais kon ñun fu ñu jëm nan xool ci loolu gëstunu waaye nag du tee ñoom yorununu yàlla moo nu yor mais baax na rek lépp loo xamante ni tey lu yéewanal fii ci Sénégal non ñu teg ci seen loxo loo nga xamante ni tey buñ ko defee adduna bi yëpp triste wala adduna bi yëpp nekk ci njàqare bu leen ko dara jaral man nag damaa xeebu doonuma dara sama wax ji mën nañ ko jël sànni ci poubelle waaye tey jii am na loo xamante ni ku ko xooloon ci biir alxuraan muy jàmm ji lu dul jàmm gu da koo gën ndax sama waa ji Amadou Soxna mi ci baali Sëñ Tuubaa daa bindoo ñetti rëdd ci njaareem na kuy def lu baax di wax lu baax ngay am kuy def leneen di wax leneen lool mu ne yàlla nañ ci yàlla musal am ko ñëw ci moom na ko Mbàkke dama lay laaj lu gën ci àdduna Sëñ Tuubaa ne ko ñaari fan nga ñëwaat ci man mu ñëw xool ko ba mu xool ko mu ne ko xool naa ne rek jàmm moo gën ci àdduna mu ñëwaat na ko Mbàkke dama lay laaj lu gën jàmm Sëñ Tuubaa ne ko xaw ma ko fii xaw ma ko fan jëm kon lu dul jàmm da koo gën may ñaan yàlla sama waa ji jàmbaari Cheikh Saliou Mbacke ji muy Cheikh Amar kooku du ma wax ba daaneel te tudduma ko ndax day kenn ci man nee naa la ku tax nga gën koo warul woon gën ku ne war nga koo jaamu sa sang la moom dafa fekkoon ñi nga xamante ni fa nu nekkoon doonu na fa dara Cheikh fexe ñooñu doon dara tey kon yàlla na yàlla defal ko jàmm yàlla na yàlla guddal fanam te yàlla wéral ko suma mag la suma xarit la ma fonk ko lool kon njabootam yàlla na ci yàlla teg loxo te yàlla defal ko tawféex borom holding Amar nee naa leen holding yi bari na
waaye holding Amar moom sama waajee ko am muy Cheikh Amar yal na yàlla guddal fanam. jërëjëf jërëjëf Cheikh Mbacke merci beaucoup. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.